allah ziar naa leen bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah maa ngi waa sama ami TikTok yëpp macha allah parfois da ngay nekk ci àdduna bi yow mi mel noonu nga xam ne da ngay xëy ñu tomb la te defoo ko dara nga xëy rek ñu lay mere di la tomb léeg-léeg mu xaw la déranger parce que xam nga loolu mais du la mës a déranger xam nga lu tax li tax foo dem ngay déranger ñu lay tomb di la mere doo xam loo leen def defoo leen dara sa biddéew lañ attan nga biddéew bi nga la def attan foog nga am ku mel ni yow ñu la supporter sa biddéew kon yow mi mel noonu fexeel ba xol piir bu la yàlla may rek réservé ko mais ku la tomb ku la xool xolam di pot ku la xool xolam di misère ku la xool xolam di vinaigre mais bàyyi ko meram mooy sonn rek yow moom ànd ak sa mbaax rek macha allah ziar naa ñëpp